bu dee laaj bi ci tegu mbokk mi leerlu suñu borom ba muy lim yi nga xam ne rab yi nga xam ne bu fekkee dañoo gaañu man dañoo blessé dañoo daanu dégg nga mu ne am na fu ñuy toll kenn maanaam dañuy médd li wolof tudde rey mu dee reyul mu dee suñu borom ba mu koy lim wal mutaraddiyatu wa natihatu wa ma akala sabu da ca deg illa ma zakkaytum ba mu des la nga xam ne da ngeen koo rendi mooy la nga xam ne daal ba mu blessé laataa muy dee da ngeen a gaaw njëkkante fexe ba rendi ko muy laaj loola nees koy déggee loolu boo jàngee fiqhu imaamu Malik bi ñuy kii danañ la ko leeral rey mu dee reyul mu dee dañ lay wax ne la bu fekkee ne rab wi ñu jël ci misaal nag wi ñu jël ci misaal nag su ko dee nga jël misaal yi ci tege yépp nag wi bu dee oto da koo fiir wala dafa daanu ci terrasse wala dafa mbëkkante morom nag jam ko dañuy xool blessé ba nam mel bu fekkee dañoo gis mu gaañoo noo xam ne xam nañ ne gaañu bii lu ko am moom ci dee la jëm léegi su boobaa loola day xaraam loola boo njëkkantee rendi ko te médd la kooku moom rey mu dee rëyut mu dee boo ko rendee tamit dëgganut loolu la ñu tuddee paddu ya dañ naan bu fekkee da ngaa fekk paddu ya dañ daa am yoo xam ne nit waxuma la nit sax waaye maanaam rab wi bu loola xasee ba dañ ci moom xayawaan bi nag wi ci misaal bu loola xasee dañ ci moom day xaar rek heure mu dee léegi waaye ku ne xam ne ne day dee kooku nag boo njëkkantee rendi ko tamit médd la luy misaal mi mooy oto bi da koo fil bopp bi toj nga gis yuur gi nii di tuuru waaye mi ngi dund nii ku ne xam ne la ak yuur boo bàyyee tuuti bu yuur ko jeexee mu kenn yuur moom ko manqué moom du keeti du dundati wala biir bi daal di fàcc nga gis butéel di génn ku ne xam ne loolu mënu su ko defarati day dee loolu mënu ci dara wala siddit yi nekk ci baat gi damm te siddit yooyu daanaka booy rey moom ngay rendi siddit ga bu daggee rek day jógee ci bopp bi jëm ca ginnaaw bu daggee rek faaw day daal di dee heure rek lay xaar yooyu rey mu dee reyul mu dee la misaal laa joxe waaye nag bu fekkoon tey ji oto bi da koo fil tànk bi dam wala ñaari tànk yëpp dam nga xam ne lii neexut a faj dégg nga te bu ay góom lay am muy yàgg ci nang kooku mu wàññiwul dara ndax loolu mën naa dund ak moom aw nag dégg nga mën naa dund saa ay tànk mën naa dagg sax mën nañ ko faj nangam su boobaa kon boo ko rendee dana baax dégg nga wala rek béjjën bi damm wala mu blessé ci bopp bi xeetu blessé yu garaaw yooyu wala dégg nga tànk ba damm ca kaw wala yu mel noonu yooyu nga xam ne daal mën naa dund ànd ak moom su boobaa kon kooku boo ko rayee mooy illa ma zaketum bu fekkee da nga koo ray nag incha allah su boobaa loolu moom dana dagan mooy jànge yoonu Malik masab imam Malik ca téere am na ay leeral yu gën a yaatu yooya bu dee laaj bi ci tegu mbokk mi incha allah di laaj ñaar ñoo xam ne dañoo boole woon seenug jur waaye nag bu ñu xàjjale woon kenn du ci matal asaka ci misaal bu dee nag nga xam ne fanweeri nag ngay am yoon doog lay sant nga génne asaka jëm kaw ñoom ñaar nag dañoo boole seenug jur kii dafa am ñaar fukki nag ka ca des ci misaal am fukki nag ak juróom boo ko boole muy fanweeri nag ak juróom ñoom ñaar ñu bokk di sàmm nga ne ñoo jaxase seeni nag ñooy bokk di wëtti di tool nangam muy laaj loolu ndax asaka daf ciy war wala boog bala ci asaka war dañuy xaar ba kenn ku nekk am lu toll ne lu asaka war tontu li mooy aha kay asaka da ciy war asaka moom ci jëmmi jur gi rek lay war comme yéene boole buñ ñëwee buñ wàññee nag yi muy fanweeri nag ak juróom dañ ciy génne asaka dañ ciy génne aw yëkk woo xam ne incha allah yëkk woo xam ne ab toppaange la maanaam matal na at ba dugg ci atu ñaareelam dañ ko cay génne waaye duñ wax nag naan da ngeen a xàjjale kii yor ñaar fukki nag ñu ne ko mëtalee wa kii yor fukki nag ak juróom ñu ne ko mëtalee déedéet comme da ngeen a boole rek di société faawu asaka da ciy war naka noonu bu doon ay xar la xar xam nga ne faaw mu mat ñeen fukk jëm kaw suñ borom dafa baax xam nga wax dëgg yàlla ñaar fukki nag fanweer nag ak juróom ñun fanweeri ñaar fukki fanweeri xar ak juróom ñun la asaka waru ci ba nga amee ñeen fukk jëm kaw asaka doog lay war te mennum xar ngay génne kon bu fekkee ne kii daa am ñaar fukk kee am ñaar fukk asaka waru ci kenn waaye ñoom ñaar buñ boole nag def société di sàmm boole ko su boobaa kon faaw dañ cey jël am xar su boobaa nag buñ jëlee xar ñoom ñaar dañ koy séddoo maanaam ku nekk day xool xar mi ñu jël buñ ko doon xayam buñ ko doon jaay nu muy toll ñu ne nangam la su ko dee kenn ku nekk xam na jël nañ ci sa wàllu nangam bu dee ñoo tolloo moom kon daal xar mi buñ ko jëlee kon ku nekk day xam ne rek joxe ne asaka jeex na maanaam xar mi ñu jël ñoom ñaar ñoo ko bokk du dañoo jël asaka kii ak asaka kii déedéet ci ñeen fukki xar yëpp lañ boole jël ci benn asaka
jeex na. duñ man tamit nit ba waa ji ñëw di jël asaka ñu ne xaaral ñu xaajale déedéet loolu duñ ko man ndax ngir daw asaka duñ ko man léegi nag misaal mi ma njëkk a joxe waa ji am ñaar fukki nag kee am fukk ak juróom kon buñ ca jëlee aw nag asaka suba dañuy xayma nag wañ jël buñ ko doon jaay nu muy toll ñu ne nag wii de buñ ko doon jaay dana toll ci fanweeri junne ci misaal su ko defee nag ki nga xam ne moom moo amoon ñaar fukki nag ak juróom ñu daal di xayma nag pourcentage am ci nag wee ñu jël su ko defee kee remboursé ko lu toll noona ndax xam nga kenn ku nekk liñ maanaam nag wa ñu jël dafa am pourcentage bu ca kee am dañuy xool daal buñ ko jaayoon nag wi buñ ko doon séddale ku nekk nangam ngay am ñu xool ku nekk sa cër ñu delloo la ko ndax ki yor ñaar fukk ku ne xam ne moo ci ëppale ab cër moo ci ëppale lu ñu waroon a jël ci moom kee yor fukk ak juróom ku ne xam ne moo ci gën a néewle ab cër kon loolu dañuy xayma ku nekk remboursé sa morom delloo ko la nga ko war a delloo noonu rek la xëy na bëgguñoo yaatal. bu dee laaj bi ci tegu mbokk mi laaj mag moo xam ne daa màggat lool nga ne bu ñëwee ci jumaa ji di julli buñ sujootee du mën a jóg dañ koy jàppoo buy rukkoo bu sëggee du mën a sigi muy laaj kooka ndax toogoon këram di julli di gàpparu gënut ca moom kay loola lañ ko sant bu fekkee dox bi ñëw ca jàkka ja moom mën na ko kon mën naa ñëw ci jàkka ji mën naa ñëw ci jumaa ji waaye nag ñu koy yëkkatee ko jóg loola kenn tegu ko wax dëgg yàlla tey mën naa yàq jullik ña koy yëkkati di ci sonn ndax loo xam ne kenn lislaam tegu ko dañ kooku la mu war a def mooy yor ab bangam wala ñu teg fa ab bang bu ñëwee toog ca bu ñuy sëgg sujjoot ak yëpp mu di ko junj wala boog mu toog di julli waaye nag mënoo julli mënoo sëgg ay nit di la yëkkati ñooñu mën ngaa yàqaale seen julli xamaguñ nag dëgg-dëgg ña koy yëkkati julli na muy demee ak nañuy jullee ba mën ko wax waaye daal loola moom mën naa yàq seen julli ndax la ñuy def yoon santu leen ko te amoon nañ ngànt mu toog julli te du yàqal kenn te buñ bëggee nekk ne di sëgg ka siggi di ko jàpp di yuug imam di julli imam di leen raw dema ko dikk rek am na nu muy demee julli ga mën naa yàqu kon nag laa yukallifu llahu nafsan illa wusaha saa borom tegul kenn lu mënut ku mënut taxaw rek nee na la toogal di junju incha allah wallahu taala alamu sawaaba bu dee laaj bi nga xam ne moo ci tegu mbokk mi laaj li ñuy tuddee mbëkk mi maanaam gone yi nga xam ne dañuy dugg ci gaal yi wax dëgg yàlla lu ci ëpp ñuy dem di lab ca géej ga ngir ne dañuy wuti teraanga àdduna mbokk mi li ko yitteel ci laaj bi mu ne dafa dégg ñu ne ay worom xaalis ñooy moom gaal yi di ci liggéeyloo ay nit di leen wutloo ay client muy laaj kon ndax ku faatu ci gaal yi borom xam-xam yi borom alal yooyu nga xam ne ñoom borom gaal yi ndax dañ leen di topp àtte ku rey nit waaw loola dañ leen di àtte ba noppi xam nga mënee su cee wax te fekk xamaguñ moom demee am na yoo xam ne day jër gëstu jar enquête buñ leen jàppoon daal ñu ne ñii ñoo moom gaal yi dañ leen yóbbu ci yoon ñu xool ba xam nag léegi moo xam yoonu lislaam moo xam yoonu mën a doon benn àtte bi moom muy faaw enquête dana ci am su ko defee ñu déglu leen yéen moom gaal yi nangam xool ba xam lan moo ci seen part de responsabilité bu fekkee waa ji ne man mii kat lañ engagé woon nañu wutaluñu ay nit yu dem ci géej ga ak nangam ay nangam ñu xam bu dee borom gaal gi ne man kat jën rek laa nappalu woon diw moomu ñu àbb gaal ga man la jël leen xaw moon lu xew nangam lenn lu ci nekk ñu xool fa seen responsabilité toll ñu teg leen lu mel noonu waaye nag kenn du tëb rek ne ñoo rey nit ñi wala nangam ndax ñee dugg ca gaale wax dëgg yàlla kenn du ñoom donte dañuy wax ne daal bëgg a tedd wala nangam waaye nag nit ki moom tabarkàlla sa dund gi daal dafa sell lool yàlla fonk ko yàlla ne wala taqtulu anfusakum inna allaha kaana bikum rahima ca suuratu nisaa yi waaye bu leen di rey seen bopp xaw naa xamu leen ne yàlla da leen a yërëm yàlla da leen a bëgg loo xam ne jaamu yàlla jëralu la ko boo ne alali adduna moo ma ko jaral day mel ne rek ak bëgg adduna ak ko xiir ci adduna rek day mel ne moo ko waral faaw ma am xaalis wala faaw ma dee loolu du waxe ab jullit yàlla dimbalee ndaw ñi ak gouvernement ya nga xam ne ñoo leen yore wax dëgg yàlla di leen sàggane ba yëpp di am yeneen responsabilité yu rëy la loolu beneen wax la mu dee beneen laaj bi mbokk mi laaj Karbala la fa xewoon ba ñu rey sëtu yonent bi sallallahu alayhi bi alihi wa sahbi wa sallam muy sunu sang Xuseyn radiallahu anhu ak ñañ fa rey ñëpp nee na xanaa du ñe leen doon rey xanaa dañoo nekkut ay jullit nee nañ ay jullit lañ de ñoom de ñu ngi doon wax laa ilaaha illallaah di jullee ka woor aka di kii xëy na nag ndax kon jullit ga wér na mooy mat naa laaj amaa nag li nga wax ne ndax Iran ak nangam lool nag yaa ngi dugg ci loo xamut ndax nekku ne waa Iran wala waa nangam dafa lënt bari na daal ay sew-sew ak ay wax
kon daal liñ mën a xam daal mooy ñi leen rey ñooñu ñu doon woote woo ak jullit lañu di woote woo dañoo gëm yàlla dañoo gëm yonent bi ne dañuy def lu baax ne nangam dafa compliqué nag xew-xew la boo xam ne compliqué na bind ko di taarix wax nañ ci ñee ëppal nañ ci ñee yeesal nañ ci ñee wax nañ ci dëgg ñee yokk nañ ci ku ne ñi ngi koy jiiñante chiites yi ñi ngi wax ne nangam tudd ay nit ne ñii ñoo leen rey ña ca des nee nañ chiites yi ñu dëkkoon Iran ak ñu dëkkoon nangam ñoo leen rey ñu dëkkoon Irak ak nangam tudd nañ ci ñu bari waaye daal li ci am solo sëriñ bi mooy comme yàlla musal na la ca wax dëgg yàlla xeex ba yow sa loxo tëqu ca bu ci wax loo xamut ëllëg ñu la ci xisaab yow man xam naan la waxoon nga ci nangam loolu Omar ibnu Abdul Aziz mi nga xam ne dafa baax bañ koy duppee mooy juróomeelu xalifa yonent bi sallallahu alayhi wasallam dégg nga moo ko waxoon bu ñu masaan tudd wàllu Karbala wàllu nangam mu ne waa ji ñun yàlla musal nañ ca xeex ba deret ja tëquñu nañ ca musal suñuy làmmiñ dëgg la nag yu mel noonu boo ko seetaanee ci film sa yaram dara da waaye del bàyyi xel film ba kan moo ko joué wala image yi ñu jàllale ñi koy seetaan nañ ciy bàyyi xel xanaa xamoo ne kiy joué théâtre wala film am na lu mu bëgg a wax nekkul ne rek day xoramal ni déedéet am na message bu nekk ci ginnaaw kon bu fekkee chia bi dégg nga moo joué film bi da koy joué noo xam ne dalay wan ne ñoom diw ñoo ko def ñoom diwit bu ñu koy joué dañuy wan ne waa Iran ak nangam ñoo ko def donc dee ci ba ndax yow mi seetaan moom jëngoo taarix xamoo dara da ngay seetaan rek di gëm léeg-léeg ka koy firi ci arab daa am fu mu far moo tax buy wax daa am na muy waxee kon yooyu nañ ciy bàyyi xel yu lënt la li ci am solo daal mooy ña ko defoon moom tooñ nañ ko def nañ jëf ju ñaaw waaye nag suñ borom mi ngi leen di xaare ci koo xam dafa jëf-jëf ju bon wallahu taala alamu sawaaba ba dee laaj bi ci tege mbokk mi laaj ñaari laaj yépp daanaka ñoo bokk tontu mu ne lislaam lan la jàngal jigéen mu mën a tànn borom kër ak lan la jàngal góor mu mën a tànn soxna maanaam yan critère mbokk mi sax da cee yokk ne daa bëgg ñu indil ko ci ay dalil maanaam daa indi ko xadis wala alquran wala yu mel nangam incha allah danañu ko indil bu dee góor gi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa jàngale ci xadis bu wér ne tunkaxul mar'atu li jamaliha wa li xasabiha wa li maaliha wa li diiniha waaye faxtar bi sawaati diin taribat yadaak aw kama xaala sallallahu alayhi wa sallam yonent bi ne yéen góor ñi ngeen takk jigéen ngir dafa am xaalis mën naa nekk de ngeen takk jigéen ndax da ngeen gis mu bokk ci li ngeen di tudde ci yéen yax bu rëy mën naa nekk de nit mën ngeen koo def ngeen takk jigéen ndax dafa rafet mën naa nekk de ngeen takk jigéen ndax dafa am diine mën naa nekk man de yonante bi su ma leen doon digal nag ci yii yëpp maa ngi leen dénk borom diine ci kooku ci def doo ko réccu bu dee góor gi tamit sallallahu alayhi wa sallam nee na ida ataakum man tardawna diinahu wa xuluqahu fa zawijuhu waaye kuñ ci ñëw di ñaan jabar góor ñëw di ñaan ndéelal xool yii bu fekkee gis ngeen ne góor gi di ñaan soxna diine mat na te it ko am jom la na ngeen ko may kon yii la yonent bi sallallahu alayhi wasallam santaane loolu nag terewut mën ngaa xool yeneen sa yëf bopp waaye daal li bon daal mooy nga xool addunay kese ab jullit mbiram du adduna ndax adduna yi dafay jóge kon boo seetee addunay kese day mel ne yow sa dund da nga koy yemale ci adduna kon nag deel xool yeneen critère yu baax yoo xam ne xam nga ne lii du mbirum bànneexu kese dëgg la mën ngaa xool loo xam ne dana la neex soxna soo xam dana mën naa amuk taar mën naa mel nangam xanaa nga sa xol di ci bég loolu mën naa mu dimbale la ba doo ko mën a jéggi di xooli yeneen jigéen waaye nag del bàyyi xel lu mu ci mën a doon dee ci bàyyi xel ëllëg yomal xëy waaye sa jullit du jël mbiram mupp yen ko addunay kese wallahu taala a'lamu sawaaba bu dee laaj bi nga xam ne moo ci tegu mbokk mi laaj li ñu tuddee mbëkk mi maanaam gone yi nga xam ne dañuy dugg ci gaal yi wax dëgg yàlla lu ci ëpp ñuy dem di lab ca géej ga ngir ne dañuy wuti teraanga adduna mbokk mi li ko yitteel ci laaj bi mu ne dafa dégg ñu ne ay worom xaalis ñooy moom gaal yi di ci liggéeyloo ay nit di leen wutloo ay client muy laaj kon ndax ku faatu ci gaal yi borom xam-xam yi borom alal yooyu nga xam ne ñoom borom gaal yi ndax dañ leen di topp àtte ku rey nit waaw loola dañ leen di àtte ba noppi xam nga mënee su cee wax te fekk xamaguñ nu mu demee am na yoo xam ne day jër gëstu jar enquête buñ leen jàppoon daal ñu ne ñii ñoo moom gaal yi dañ leen yóbbu ci yoon ñu xool ba xam nag léegi moo xam yoonu lislaam moo xam yoonu mën a doon benn àtte bi moom muy faaw
enquête dana ci am su ko defee ñu déglu leen yéen moom gaal yi nangam xool ba xam lan moo ci seen part de responsabilité bu fekkee waa ji ne man mii kat lañu engagé woon nañu wutaluñu ay nit yu dem ci géej gi ak nangam ay nangam ñu xam bu dee borom gaal gi ne man kat jën rek laa nappalu woon diw moomu ñu àbb gaal gi man la jël leen xaw moon lu xew nangam lenn lu ci nekk ñu xool fa seen responsabilité toll ñu teg leen lu mel noonu waaye nag kenn du tëb tëb rek ne ñoo rey nit ñi wala nangam ndax ñee dugg ca gaale wax dëgg yàlla kenn du ñoom donte dañuy wax ne daal bëgg a tedd wala nangam waaye nag nit ki moom tabarkàlla sa dund gi daal dafa sell lool yàlla fonk ko yàlla ne wala taqtulu anfusakum inna allaha kaana bikum rahima ca suuratu nisaa yi waaye bu leen di rey seen bopp xanaa xamu leen ne yàlla da leen a yërëm yàlla da leen a bëgg loo xam ne jaamu yàlla jëralu la ko boo ne alali adduna moo ma ko jaral day mel ne rek ak bëgg adduna ak xër ci adduna rek day mel ne moo ko waral faaw ma am xaalis wala faaw ma dee loolu du waxe ab jullit yàlla dimbalee ndaw ñi ak gouvernement ya nga xam ne ñoo leen yore wax dëgg yàlla di leen sàggane ba yëpp di am yeneen responsabilité yu rëy la loolu beneen wax la mu dee beneen laaj bi mbokk mi laaj Karbala la fa xewoon ba ñu rey sëtu yonent bi sallallahu alayhi bi alihi wa sahbi wa sallam muy sunu sang Xusayn radiallahu anhu ak ñañ fa rey ñëpp nee na xanaa du ñe leen doon rey xanaa dañoo nekkut ay jullit nee nañ ay jullit lañ de ñoom de ñu ngi doon wax laa ilaaha illa di jullee ka woor aka di kii xëy na nag ndax kon jullit ga wér na mooy mat naa laaj amaa nag li nga wax ne ndax Iran ak nangam lool nag yaa ngi dugg ci loo xamut ndax nekkul ne waa Iran wala waa nangam dafa lënt bari na daal ay sew-sew ak ay wax kon daal liñ mën a xam daal mooy ñe leen rey ñooñu ñu doon woote woo ak jullit lañu di woote woo dañoo gëm yàlla dañoo gëm yonent bi ne dañuy def lu baax ne nangam dafa compliqué nag xew-xew la boo xam ne compliqué na bind ko di taarix wax nañ ci ñee ëppal nañ ci ñee yeesal nañ ci ñee wax nañ ci dëgg ñee yokk nañ ci ku ne ñi ngi koy jiiñante chiites yi ñi ngi wax ne nangam tudd ay nit ne ñii ñoo leen rey ña ca des nee nañ chiites yi ñu dëkkoon Iran ak ñu dëkkoon nangam ñoo leen rey ñu dëkkoon Irak ak nangam tudd nañ ci ñu bari waaye daal li ci am solo sëriñ bi mooy comme yàlla musal na la ca wax dëgg yàlla xeex ba yow sa loxo tëqu ca bu ci wax loo xamut ëllëg ñu la ci xisaab yomal xam naan la waxoon nga ci nangam loolu Omar ibnu Abdul Aziz mi nga xam ne dafa baax bañ koy duppee mooy juróomeelu xalifa yonent bi sallallahu alayhi wasallam dégg nga moo ko waxoon bu ñu masaan tudd wàllu Karbala wàllu nangam mu ne waa ji ñun yàlla musal nañ ca xeex ba deret ja tëquñu nañ ca musal suñuy làmmiñ dëgg la nag yu mel noonu boo ko seetaanee ci film sa yaram dana da waaye del bàyyi xel film ba kan moo ko joué wala image yi ñu jàllale ñi koy seetaan nañ ciy bàyyi xel xanaa xamoo ne kiy joué théâtre wala film am na lu mu bëgg a wax nekkul ne rek day xoramal ni déedéet am na message bu nekk ci ginnaaw kon bu fekkee chia bi dégg nga moo joué film bi da koy joué noo xam ne dalay wan ne ñoom diw ñoo ko def ñoom diwit bu ñu koy joué dañuy wan ne waa Iran ak nangam ñoo ko def donc day ci ba ndax yow mi seetaan moom jëngoo taarix xamoo dara da ngay seetaan rek di gëm léeg-léeg ka koy firi ci arab daa am fu mu far moo tax buy wax daa am na muy waxee kon yooyu nañ ciy bàyyi xel yu lënt la li ci am solo daal mooy ña ko defoon moom tooñ nañ ko def nañ jëf ju ñaaw waaye nag suñ borom mi ngi leen di xaare ci koo xam dafa jëf-jëf ju bon wallahu taala alamu sawaaba ba dee laaj bi ci tege mbokk mi laaj ñaari laaj yëpp daanaka ñoo bokk tontu mu ne lislaam lan la jàngal jigéen mu mën a tànn borom kër ak lan la jàngal góor mu mën a tànn soxna maanaam yan critère mbokk mi sax da cee yokk ne daa bëgg ñu indil ko ci ay dalil maanaam daa indi ko xadis wala alquran wala yu mel nangam incha allah danañu ko indil bu dee góor gi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa jàngale ci xadis bu wér ne tunkaxul mar'atu li jamaliha wa li xasabiha wa li maaliha wa li diiniha waaye faxtar bi sawaati diin taribat yadaak aw kama qaala sallallahu alayhi wa sallam yonent bi ne yéen góor ñi ngeen takk jigéen ngir dafa am xaalis mën naa nekk de ngeen takk jigéen ndax da ngeen gis mu bokk ci li ngeen di tudde ci yéen yax bu rëy mën naa nekk de nit mën ngeen koo def ngeen takk jigéen ndax dafa rafet mën naa nekk de ngeen takk jigéen ndax dafa am diine mën naa nekk man de yonante bi su ma leen doon digal nag ci yii yëpp maa ngi leen dénk borom diine ci kooku ci def doo ko réccu
bu dee góor gi tamit sallallahu alayhi wa sallam nee na ida ataakum man tardawna diinahu wa xuluqahu fa zawijuhu waaye kuñ ci ñëw di ñaan jabar góor ñëw di ñaan ndeelal xool yii bu fekkee gis ngeen ne góor gi di ñaan soxna diine mat na te it ko am jom la na ngeen ko may kon yii la yonent bi sallallahu alayhi wasallam santaane loolu nag terewut mën ngaa xool yeneen sa yëf bopp waaye daal li bon daal mooy nga xool addunay kese ab jullit mbiram du adduna ndax adduna yi dafay jóge kon boo seetee addunay kese day mel ne yow sa dund da nga ko yemale ci adduna kon nag deel xool yeneen critère yu baax yoo xam ne xam nga ne lii du mbirum bànneexu kese dëgg la mën ngaa xool loo xam dana la neex soxna soo xam dana mën naa amuk taar mën naa mel nangam xanaa nga sa xol di ci bég loolu mën naa mu dimbale la ba doo ko mën a jéggi di xoole yeneen jigéen waaye nag del bàyyi xel lu mu ci mën a doon dee ci bàyyi xel ëllëg yomal xëy waaye sa jullit du jël mbiram mupp yen ko addunay kese wallahu taala a'lamu sawaaba